Yeah, Pap. Kia. Ça va? Ça va. Kia lan moo xew xoolal man xam naa ni da nga ëmb mais pourquoi xaru et puis yow kañ nga ma daan nëbbu Pap dara xewul. kii mbaa yaa ngi koy bàyyi xel Non, na sa xel dal. Instant bi marquage à la culotte laa ko def. mais pas bi mère bi yëg nañ Non, instant bi yëgaguñ ko. Dama bëgg a xaar ba xam ndax dina defaat beneen tentative ma soog leen ko wax. ah moo gën de Non, t'inquiète pas. bàyyi ko xel bu baax De toute façon naa la woo. waaw d'accord loo def nii. yow yaa ngi nelaw si kaw machine bi naa ma lay def nii dama gis ma nelaw. yow lii lan la li ngay ñëw a ngi nii ci suuf booy sama affaire yi ñoo ma bàyyiwul ba tey. affaire yi sonal na ma trop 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 te léegi li si gën a garaaw day tudd sama tur. sa affaire bi moom doy na waar trop mais man problème ki yaa moom mu fi indi booy encore problème ki yaa lan la. kii yaa daf doon jéem a xaru Boubacar laa dajal frère am bi mu koy laaj ne ñu ngi koy woo ba sonn jotuñu géej lañ dem fekk ko bu ñu yéexoon tuuti musiba am deewul munoon na dee ki yaa man bu xaroo wala mu gas suuf dugg ci sama yoon nekku ci te c'est normal mu xaru comme que liberté lay jaay di jaay ni moom amul kilifa xoole na ba ëmb te yow man li ma gën a yéem sax yow loo may waxee day xaru wala nga jàpp maa moom dañoo am benn link wala dara wala dama koy fa nga foog dama ko ëmbal loolu nga yaakaar ñu jox la caabi bu doon caabi chambre kese mu neex seen caabi kër yor na ko heure bu ko neex lay tëdd heure bu ko neex lay génn bu ko nit seet seet ay parents ñu yéeg ci kaw may ko si suuf pour mu yaatu kenn du ko contrôler lu ko neex lay def kooku dama am taaw ne fii di lijjanti ay mbiram. loolu moom du raison tax muy xaru mais kii yaa foog ñu assister ko booy buñ ko bàyyee nii dina jéem a xaruwaat foog ñu delloo si ko à la raison. gis nga boo amee koy taxawu man nii la bul xeebal ginaar soxlaam gis nga sama problème yi ma nekkee moom ma ëppal doole ay waxu kii yaa. en tout cas man moom duma ko seetaan. baax na léegi xam nga nu ñu def waaye ma lem samay bagages yi ñu dem quoi dem gaale jéem a dallu tuuti.
est-ce que ay yow nañ dem rek yow lii mooy sa problème yow da nga négligent suba balaa ngay dem atelier dañ fa dem d'accord amul problème mais booy am na lu mu la ko wax gis nga Boubacar boo déggee ñun lan dee na wala néew mi ngi nii xamal li man parce que booy dafa may jéem a jaay affaire réewande bi ma jéem a jaay sadik booy bi dafa néew ba toog keroog fii lañ daje ma koy nuyu fi nuyu faale wu ñu dajawaat ma koy expliqué booy bi lu ma waxul amul li ma jéem a jaay léegi dafa màgg yow fu la fekk ngay xeex ak Boubacar lan la lay wax yow amoo lu la doy yow am nga lu la doy déglu ma doo ko sut may damay dox di sut ay may lan nga ko def xaw ma jaay loolu laay jël waa garaaw léegi man naa ko gérer non bul wax ak moom dara problème bi sama problème ma doon yëgal kese pour nga xam dinaa ko nokk ba mu nekk yow nekkal ni naka mu ci loo nekk lépp cool kay si jàmm mi ngi nice xoolal garaan kii nii la garaan bee la te mu njool noonu moom la waa xam nga luñ jote yoreel ma sama ñaw ma ne ko jox ma sama ñaw la nga jox ma sama xaalis mu dóor ma ba sama nopp yi di riir gis nga ni mu def sama tuñ mu ngi nii neewi loolu rafet na yéen daal xam nga lu ma bëgg ngeen pëtamal ko rek ngeen pëtamal ma ko rek ba muy jaawale ñaari koñ dar rek non moom amul daal daal duñu boor yéen dërëj leen ba pare waaye yow ba nga nee di nga ma woo ba tey maa ngi lay déglu mais mënuma la dégg fenn booy man sama xel bi li ci nekk xaw ma lan la su ma la waxee lii laay def lële su ma bëggee def lii mais c'est quoi ton problème exactement mënuma la wax lii la affaire bi daal gént lay ñëwee si man mais instant bi mën naa nekkatul gént quoi parce que damay dox sax di ko gis xam nga loolu du gént luus na xaw ma lan la jugal ci lii parce que lii ça devient du sérieux de foofa booy jóg si dara day fekk nga xam li lay yëkkati lan la su ma demee lan laay wax damay dox di daan loolu laay wax doy na waar mais xam nu ñuy def instant yi damay génn mais lu mu guddi guddi dinaa ñëw sa kër dégg naa la xaar ci kanam ay ca ñëw fa ça va may ma jàll waaw yaa war a puus dafa nii waay kii damay taxawal su ma la waxee naa la nokk rek booy bëgg a gëm moo da nga maa mën a dóor xam nga da ngay jaay réew yow boobu ba léegi yow laay xaar yaa ma tere génn cité bi yow tous doo ma ko def yow dox di daanu nga naan ma ay lan da nga ma mën a dóor yow tous doo ko defee waaye yow loo jotee waaye kii dafa soof waaye waa léegi doo ma xaar yow laay waxal yow ku la bàyyi nga nekk fii naan dangay xeex yow am nga lu la doy instant bi non grave après ñu dégg ok dañ dégg kon yow dara dalul waaye xaar lan ngay def nii yow mais xoolal nga dimbali ma de dégg nga du nee naa la am nga combat nga weddi ma mbëri mag yi sax yaa leen ëpp combat fi mu ne nii du dangay jaay bande rek jox ma sama xaalis nga ne doo ma ko jox di nga xam mën nga ko sékkal gi nga ci sama nijaay laa jóge xam la ma wax ma loo bëgg ma defal ko ma rey ko wala ma damm tànk yi ma ne ko bu ko rey ndax ay jullit lañ dammal ma tànk yi ba nga xam ni pétale sax dootu ci toogati dangay dof lu rek xamoo ki ñu ko sékkal sax pël yi nga xamante rek xam naa nag min annduɗa gumo sakare ko taana umel jeeyo ko taana Mamadou kadi ko kaawa Allah ji ko kaawa dana ko du yem sax li ci des fii laa la koy wisal dina saf sàppe yow moom fi mu ne nii li ma lay liggéey moom dana la jàpp te bii nag bu mu ndaw bi la de 20 litres baa ngi ñëw suba incha allah ñoom bil moom maa ngi leen fii xaar dañuy jaay bandi rek liggéey luñ ma tus